aywa ñu jàll ci Amadou Ba mi nga xam ne démb ak njabootam génn nañu waxtaan ak réew mi nee nañu du ñu nangu ko jaay doole Amadou Ba ndax nag bu ñu fàttali ko mooy opposant maanaam mooy premier opposant bu njiitu réew mi leen di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax bi ñu demee ci élection yi moo jëloon deuxième kon mooy chef de l'opposition nee na nag kenn du ko fi liggéey te duñu seetaan ñu di ko jaay doole El Hadj Mouhamadou Diouf amul élément. Pourtant njabootam gi dem wax nañ de pour man d'accord pour man jël nañ kon Assane mi ngi noonu démb waa partem génn nañu wax nañu nee nañu daal gis nañu politicien bu ñu bëgg a ay politiciens yu bëgg a liquider kenn la te loolu yi duñ ko nangu mooy li ñuy jiiñ Amadou Ba. waaye. waa am na solo son bu xam nga réew mi moom fi mu toll nii dafa xaw a nu mu tuddati. ndax ku si demee ni Amadou Ba. waaye. gis nañ ni ba fi gaa yi toogee ba léegi. tekk la def jàpp boppam. ba ci keroog sax bi ñuy dindi mbalaanam kiir laayam Farba mii. bi gaa yi soree lu weex ak gedd génn dem. moom geddu dem ma nga toog jàpp boppam. xuma sax ba xam wote na am déet. andi lu leen benn problème. kon nag bu fekkee ne dañoo gis ni dafa am luubal goo xamante ni am na. si ay 94 milliards. ñu am ñu sa tudd. ñu ni Amadou bii nag ñu ne non Amadou kat jamono yooyu moo doonoon ministre. ñu ni kon nañ wax nañ dindi milaanum kiir laay ndax moo doonoon ministre. bu dee noonu yi la demee moom wax dëgg yàlla mënoon naa mujje si mbir mi ba mu laaj ko. mën naa mujje mooy. ba mu laaj moom mu bokk ca. ndax doonoon ab ministre si ni li ma déggagul ñoom ñu wax ko. doonoon ab ministre wërta tax ñu dindi sa mbalaanum kiir laay pour di la boole si ay enquête yoo xamante ni ay 94 milliards la loo xamante ni yow sa yoon nekku si. yërëm nekku ci. dégg nga li ma la wax. yaa wax yërëm nekku ci. procureur moo sàkk ñu laal nga ne yërëm nekku ci. procureur est-ce que wax na ko. procureur moo wax démb procureur daal lim rek ay nit. Assane procureur moo santaane. waaw mais li ñu wax laa. malaan moom Assane. yow mënu ko laalilu député mënu ko laalilu procureur moo mën a joxe ndigal. non xam nga kii exemple saaru témoin la si. kan. moom mii di Amadou Ba saaru témoin. loolu la nit ñi wax si penc mi. nit ñi dañ ni lu mu doon ñu ni moo doonoon ministre jamono yooya. moo doonoon ministre. léegi nag bul ni genre témoin. doonoon ministre. ñu ni Assane la mu ca ñu ni booba moo toogoon sa plateau ba. waaw mais loolu mooy liñ ñu jox. est-ce que loolu la loolu ñu jox nag loolu est-ce que loolu la enquêteur yi. ay bagages la de téye naa ci man ay bagages yu ñu joxe la mi ngi si penc mi téye naa si bagages yooyu bu may gis bagages yu gën bagages yii. bu dee looloo wax dëgg yàlla koo xamante ni pëlanti wuñ ko. kiiwut jën ni jamono yooyu léegi moo doonoon ministre ñu bëgg dindi mbalaanum kii laay pour diglu ko si loola. am na si ministre boo xamante ni dañ koo plainte te ba léegi. Assane kenn dindeegu ko man laaju ma la loolu de. te démb yaa toog fii ni nañu jël ñëpp lalli seen i mbalaanu kii ñu dem. waaw moo gënoon. wala tey nga ne bu mu dem. tey dinaa naa bu mu dem. Assane nag fan yii nag alaaji Assane ñeme na ay baar de. démb la toog fii daal ni. jërul xalaat nañ ñu mur ñëpp ñu dem wuy ji. démb moo tax démb gars yi vaar nañ ko en direct. am na benn booy bu ma yónnee message nee na ma temps yi tonton Assane bari nay vaar de. Assane dem yaa buuboon gars yi. non gars yi ñoo ba Sadio mii naan la Assane ku ko joxoon mbalaan mi ñëpp lay muri. non xam nga réew mi léegi mais tey nga ñëw ni bu mu dem. non réew mi neexutut a jàngate. gars yi seen i mbir dafa mais njabootam gi est-ce que niñ génnee démb du Amadou Ba maa ngi koy wax léegi saa xaw ma Modou. est-ce que Amadou Ba waroon jël ay responsabilités comme na Ousmane Sonko daan def bu problème amee nga ñëw toog wax ak sénégalais yi. mais chaque jour yónnee est-ce que doxal na parti. non xam nga Amadou moom fa mu bàyyee kii bi rek mooy jamonoy Macky Sall. jënaka jamonoy Macky Sall bu doon génn def ay discours yoo xamante ni discours yu kii de mën naa am Sénégal yi xam nga Sénégal moom li mu bëgg kuy wax ak moom rek. tey boo waxee dina xam ne kii kat li mu wax yenu na maanaa bu ko jaree ñu ni gars yi kii bu ko fi kenn jaay doole. mais nag bu fekkee waxoo nit ñi mënuñoo xam. moom du wax. jamonoy Macky Sall la waroon a génn ni leen Macky Sall mi kat moo ma tànn waaye nangam yéen Sénégal yi maa ngi leen di tàllal loxo. expliqué bi affaire yi jeexee mu ni yàlla dogal na maa jël deuxième ñii la fi yàlla teg waaye nag ñu ngi continuer di ànd ak ñoom lépp lu ñu def lu du yoon danañ taxaw wax ak ñoom. tàmbali. waaye wax dëgg yàlla doxin wi ma doxin moo tax gars yi tax dañoo dem ba naan est-ce que kii complot wut ak gouvernement bi xamuñu. bu ko defee gars yi dañuy yot di jàpp di xëcc bu ñu naan garaawul duñ ko def dara ñuy jàpp ñu xëy naan duñ ko def dara ba jàllale ko. loolu kon moom moo ko yóbbee boppam. am ñoo xam boo jàkkaarloo ñoom ñuy ay gone say gone yaa war a ëpp expérience. ay gone. waaw ñan ñooy gone yi Assane. Amadou Ba ñi yor réew mi. ay gone ñi ngay tuddee ay gone. ay gone am lañ di. Assane institution. institution waaye man tudd ma institution ñi yor ñooñu laa wax.
ay goneem lañ. yow boo toogee naa Amadou. nan la ko ay gone maanaam ëppee ay dama gone. ne ko ay goneem lañ moo leen war a ëpp expérience comme moo leen war a ëpp expérience nag bañ yoree réew mi. expérience du ay gone ak mag Assane. yow amul fii ay mag yu jàng ba yor diplôme te ñoom nee nañ yow yaay le meilleur. non lamb ji fii yaa ngi gis lamb ji ñaan mbër mi moo ëpp expérience si lamb ji. non bokkul mbër mee. non problème mu nit ku am xel ak xalaat. ak expérience bokkul ak loolu. expérience dafa baax de expérience boo xoolee mbir boo liiree xam ne lii du kii nga daal def sensé avis sensé nangam sax mais expérience moom bi mu jëloon mu yaakaar ni tekk rek moom moo la si mën a génne tekk boobu baaxut boo nee tekk nit mën na laa yeb. kon na xeex. na génn def ay discours am ba affaire yi kii rek moom moo doonoon deuxième moo jiite njiitu opposition bi am na nu mu doon doxee ba léegi. daggal nañ ko salaire bu yàgg. ndax loolu loi la mu doon njiitu opposition radicale nit ñëpp nekk ci ginnaaw boobaa kenn du ko mën a laal te it mbalaanum kiirlaay mi ñu dindi ko. yaakaaruma ne dina tax ñu mën koo woo. tax moom ndax ministre la woon ndax ba ma ko waxee fee sa Moustapha Diop mais ba ma ne dañoo war a dindi mbalaanum kiirlaayam am na ko ne ma même Moustapha bu ñu dindee mbalaanum kiirlaayam ministre day desaat au cours de justice. waaw mais taxawal nañ ko. waaw léegi un cours de justice boobu bu ñu dindee mbalaanum kiirlaay mu demaat un cours de justice ñu dindiwaat ko mu doog a mën a kiiyaat xam nga loolu n'est-ce pas vraiment. Assane institution yi taxawal ci réew mi yëpp lay yàq. un cours de justice. te day mel ni ku wax lu normal la. xam naa dina am étranger yu ñuy seetaan xam naa dina ne Sénégal seen lu ay compliqué ay un cours de. am na koy laaj fii sa numéro de. joxe hélas góor la am jigéen. Sénégal njaay jàmm daal la def. Sénégal njaay jàmm loolu la jigéen doo xam ko làqu ci da waxe góor la moom. Sénégal njaay jàmm am na fi ne ko am nañ jàmm wax ko bu mu dégg. waxi góor la. waaw waxi góor la kay. aywa alaaji Amadou de ak njabootam génn nañ jéem man bi ma gisee ñu def affiche affaire yi dama foogoon sax mooy wax may puus ba bëgg a dem fi Amadou di waxee ba vidéo bi jeex Amadou waxut ak njabootam daal ñoo wax jàpp nañ ñi dañoo bëgg a liquider ab politicien jaarale ko ci ay dossier waaye daal loolu yi duñ ko nangu ci koo xam ne mooy chef de l'opposition. nga Amadou moom ki ko liquider Macky Sall la ko liquider keneen liquider wu ko bu fekkee ne ñoom tey la ñuy soog a yëg ni dañuy bëgg a liquider Amadou te yëguñ ni Amadou moom liquider wu na ba mu yàgg. mooy wan ne kon xamuñu lu gaal gi dee réer. ci naka. Macky ko liquider. ci naka. ci naka alaaji man boo ma joxee cër danga maa yëkkati daaneeloo ma. Amadou Ba Macky ko xool seppi ko ci ñëpp ni ko yow yaa tane ci gaañe. yaa ngi fàllu baat boobu yaa tane. jox ko affaire bi ni ko demal ci ëpp ci kii. waaw c'est que damay kii rek pour wax la ma damay ñëw ci raisonnement bu nga xam ne moom laa kii bu ma ko def. ñëwal pour wan la ne Amadou li Assane wax daf ne li mu ne tekk nii. waaw mais Amadou daf ne tekk. ba nekk inspecteur des impôts de kii nu mu tëdd jiite impôt et domaine. ne tekk ba nekk fi defe naa ministre de finance defe naa nekkoon na ko fi Amadou. waay ne tekk ba nekk fi premier ministre. ne tekk ba jiite APR. waaw ci tekk. waaw ne tekk ba nekk deuxième loolu moo lay wan ne la tekk googu du tekk. du tekk. déedéet lan la. bu ne woon tekk yëf yi du dox maanaam ci bët yi yow nit ñi da ngay gis ni Amadou dana tekk mais Amadou mooy tirer les ficelles mooy def yëf yi nga xam ni moo koy yéegal. li yëngu mooma. te nag Amadou dafa nekk ak ñoo xam ni dañ koo xam. ñoom taxaw nañ fii ne la. Amadou Ba du jàkkaarloo ñoom di kii waaye lay xew. ca suuf mooma. waaw Ousmane nee na kon bàyyi yónnee bi. xam nga gis nga tekk ñi naan tekk. nga defe ne yow fi mu toll nii yow Assane yow ñiy doxal àddina bi nga defe ne président yi ngay dégg la ak yooyu boo jàppee ne ñoom la ay kii yu ñuy jouer rek la ay pion yu ñuy dox rek la. mais daanaka li contrôler monde bi gisoo leen. waaye nekkul président yi léegi nag dafa am yu rëcc. Amérique fi mu toll nii Trump dafa rëcc dafa génn dafa ñëw maanaam boo gisee lobby yi li tax ñu am problème jamono ji ñu toll nii. jéego yi Trump di teg
maanaam ni nga xamante ni bi noonu la force yooyu doon contrôler yëf yi rëcc na leen ci ni nga xam ne nooy ni Trump di doxalee ci jamono ji rek daf lay wan ne la am na yu bari yoo xamante ni bi na mu daan jaaree règle dëkk yi soppeeku na fii ci Sénégal loolu it daf fee am loolu mooy système bi soppeeku comprendre nga maanaam ñi daan contrôler yëf yi contrôler tuñu mbir yi réer na leen dafa réer mooy système fi mu toll nii ki ñoom président Diomaye kii yi jékki-jékki ñëw dafa jaxase carte gi sóoraale wuñ ko woon Amérique looloo fa xew maanaam yëf yi ni mu carte gi jaxasoowee yaa ngi dégg Sénégal gii looloo fi xew maanaam carte gi dafa jaxasoo fi mu toll nii moo tax yëf yi ne li mais nag tekk gi nga xam ne moom wax ci Amadou peut-être yow gisoo ko mais am na ñoo xam ni liy yëngu ci pénc mi lu koy yëngal li yëngu waaw mais Amadou wax lu ñaaw alaaj du ko wax du ko def du ko jëf Amadou tekk rek wax dëgg bañ na ko xolal bu kenn di créer sa parti ñii di wax ay léeg lii dañuy jàmm ak njëriñ jàmm ak njëriñ nitu jàmm la nga xam ni kii nitu jàmm kese la adduna bi yëpp jàmm la alaaj di tekk nitu jàmm la de c'est que dama la bëgg a xamal ne la waaw Amadou dafa occupé ay poste yoo am doole Amadou dem ba dox ci kaw Macky Sall ba jiite parti loolu dox nga ko tuddee dafa dox ci kaw mais dañu woon dañuy tànn Moustapha Niasse mooy tànn ñu jekk xëy di tànn Moustapha Niasse lu indil Macky Sall yooyu yëpp xalaat yooyu yëpp dañ naan di way tànn di way kii nga defe ne loolu mbir la moo xamante ni mu génn ci kii la ok yow tekkam gi daal da nga ko wóoluwul non tekk gi kañ musuma ko duma ko lu tax ma koy wóolu boobu parce que Amadou du kuy nekk ci kii bi nii rek ngay jënd ay kiiwam noona silence am ay waxam yu ànd ak tal ak kii déedéet mooy nag laaj yow da nekkuma foofu ci Amadou non non xaaral Assane dafa doy parce que fii la fi Amadou génnoon ñaanal gars yi mu ne Amadou politique am bi baaxul yaa ngi dégg yii bi def waru koo def yaa ngi dégg mais c'est que fekk yaa ngi koy xaar yow li nga jàpp ni moom la Amadou di def affrontement direct ak gars yi du ko def waaye tamit gars yi xam nañ ko gars yi benn sens lañ am ci Amadou mooy dañ koo xam maanaam dafa am fu ñu jaar ak moom maanaam dañ ko maîtriser ñi fi nekk waaw kon tekkam gi xam nañ ko non xam nañ ko parce que dañ ko maîtriser moo tax yàlla bu la bëggee dimbali daf lay jaarale ci yenn yi comprendre maanaam jaar nañ ak Amadou pratiquer nañ ko xamante nañ ak moom comprendre nga xam nañ nan lay doxee buy dox c'est que Amadou mën na la réeral mën na la paajal mën nañu paajal ñun ñii mais mënu leen a paajal comprendre nga si ouais xam nañ ko donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy yi am ok macha allah ah il faut parfois Amadou ma xool photo nga xam ni Amadou ndeysaan dafay kanam gi dafa yiw nag alaaji kii alaaji nitu jàmm la waaw Amadou moom wax dëgg fa yàlla ma xool ko Modou kii la waaw xoolal alaaji xam nga ni kii xool ko alaaji daray violence néew ci kanam gi waaw loolu mooy li gën a kii xam loolu rek xam nga parensaay booy seet nit Assane xoolal kanam gi xam nga booy seet nit waaye fi ngay xool fi ñu koy xool ñi koy xool xam nga c'est que parensaay doo jékki-jékki nga ne diwa def lii waaw mais pourtant nuruwu ko de waaw noo ko xoolee mooy kanam gi ci ay doxam ay waxinam ay kii mais am na ñu bari ñoo xam ne ay acteurs lañ dañuy jouer waaw nëbb nañ la seen vrai ñoom ñooy kan am na ñoo xam nag dañuy ñëw ne maay faa nga ne la maa ngi nii man wan la seen vrai nii laa mel loolu ci ay nit la am na nit ñoo xamante ni bi xamu ñoom ci seen jëmmi bopp sax tey buñ toogoon pour ñu wax ñoom ñooy ki dañuy jouer film nekk acteur ba dootuñu xam ndax ñoom ñi ngi jouer wala ñi ngi ci kii parce que dañ koy maîtriser dañuy dem ba dañuy maîtriser li ñu nekk ba personnage bi ñu lay wan mu dem sax ba mel ni sax dëgg la ci ñoom mais boo du méngoog la ñuy jëf léegi yaa xam ah Idriss Seck ak Yankhoba Diattara ñooñu élection yaa leen kii rek ñi ngi ñëwaat dañuy defaru moo tax mbër bu daanoo dañuy toog c'est que am na ñoo xamante ne bi ñu ngi toog di observer jàpp nañ ni
fii ak 1 an fii ak 2 ans nit ñi dinañ commencer di décrocher bàyyi ñu jéem a observer jéem a xool ay failles nan la ñuy dugg si waatee ok comprendre nga. waaye yàlla na seen bunt ya gën a tëj. waaw alaaji loolu noo ko parce que mën a li ñuy xool mooy échec la ñuy xool échec la ñuy xool di son yi. waaw alaaji noo ko mën a ñaan mais il faut ñu ñaan lool parce que xam nga lu ñuy xool maanaam dañuy xaar fu gars yi fa xas saloo loolu la ñuy xaar. dëgg yàlla nag li yàlla buñ ko gis. waaw yow da ngaa bëgg ñu gis ñu fa xasal. waxuma fagas sax loolu la ñuy xaar nag ñoom. mais seen looy bëggee seen bunt yi tëju. waaw bunt yi bu tëjoo kañ quand même mooy wane ni ñoom li ñu doon xaar danañ ko xaar ba xaddi rek ku koy xaar yàlla na nga xaddi. alaaji xaar ba xaddi. waaw jeex na alaaji xaar ngir gars yi échec. lii kenn musu koo gis